nag nii la moo tax man la aar mën na nu ne mën na laa fekk fu ne mën na laa yóbbu fu ne mën na laa may du ne moo tax moo ñaari kii yooyu yu ma neex la ndax fi ma fekk la waaw fi ma fekk la moo tax yu ma marqué la fi ma fekk la tey waa Marodi ca seen ban pièce nga joué pièce boobu marqué la ak rôle bi nga ci joué rôle gën laa marqué Virginie rôle boobu dafa ma marqué ndax sama doom yi ma boole muy tos dafa may jox sax man ku may jox dafa may neex waaw macha allah dafa mën a joué may jox léeg-léeg danaan dañ may wax jox une général bi man ak moom rek xaw dañ ci yokk suñu affaire nit ñi dañuy ree ba sonn mu jógee am na surtout bi mu ñëwee ba ma yor kii bi kees gi ni ko ima dencal la ko sama waxande yooyu loolu mu jógee caméra dañ doon fay caméra yi dem di reetaan ndax mënuñu ko woon kii ndax nee nañ ma man ak moom dañu amoon complicité man ak moom dañu Virginie lu ma neex la ndax man ak sama doom dafa may jox ba koy delloo te dafa neex léegi nag ñu ñëw fu lu neex amee nag yaay lu naqari am na de lan moo la gën a métti loo xamante ni tey boo ko partagé ñun sax sa rongoñ dina génn. waaw li ma gën a métti sama doom mu ne man sama taaw amoon 25 ans may dem ba yaakaar yàlla far jël ko loolu lu ma métti la ci 2021 bi loolu lu ma métti la waaye dama koy sant yàlla xam ne moo gën daal waaw xam naa moo gën ndax yonent bee ñu gënoon sallallahu alayhi wa sallam te yàlla bàyyiwu ko fi te papaam mi ngi fi woon te yàlla bàyyiwu ko fi waaw te papaam bi muy am 32 ans ba muy papaam ci la wàcc liggéey waaw moom tamit bi muy am 25 ans wàcc mais sant yàlla rek sant. moom kese nga amoon. déedéet am naa ñaan ñu góor laa amoon ak kenn ku jigéen léegi nag kenn ku jigéen kenn ku góor laa dese ma leen di ñaan yàlla bàyyi leen fi ñu may wéttali te barkeelal ma leen mais nag ñàkkuma ay doom te sama doomu rakk yi ñu ngi fi. waaw sama rakk bu jigéen jur na doomam muy taawam mu jël ko may ma ko moom ngeen fekk ak jabaram jox ma ko ni ma su dundee dundal la su deewee deewal la ma kontaan ci nag loolu waaw moom laa nekkal fii loolu mu doon lu ma neex loolu noonu lu ma kontaane wax dëgg yàlla mais sama doom dem na man damaa ko sama doom demul sa doom yow moo dem dafa juróon may ma mu jur may ko moom sama rakk bu jigéen boobu moom doomam moom Fatim doomam moo dem man sama doom mi ngi fi ba léegi waaw ndax bi mu feebaree moo nekk moom hôpital moo nekk ak moom yëpp feebar bi yàggul nga mais moo nekkoon ak moom lépp su ma waxee moom hôpital sax daa ma fa dem mu ne moom bul ñëw. moom nga àndal ci photo bi ne. waaw sama doom bi moo nekkoon ci photo bi moo nekk noonu. moo nekk noonu. waaw mu nekkoon doom bu ma déggal wax dëgg yàlla ko amul woon benn problème waaw danaan football amul benn problème boo ma saan wax sax boo indee coow ay dem ba nga dal mu ñëw daal di ñëw bu ñëwee. toogaat mel ni day uuf sama kaw la daan uuf sama wéttali la dama am wéttali nag dafa ma daan wéttali su may dem tournage yi ñooy ànd su may dem Marodi ñooy ànd. feebar bi dafa yàggul. feebar bi yàggul ma mujjee dem ak moom tournage sa Karma lañ demoon ba mu ci fi feebar bi ñu ànd dem Karma tournage Karma jour boobu maa ngi moom ñu ànd ba 6 heures du matin ma ñibbisi mu tëdd sama wet ma tëdd sama wet su ma saan ñëw fekk maa ngi moom ñooy tëdd chaque jour ñooy tëdd. te amoon na 25 ans bu ñuy sama kaw li te ñuy waxtaan di waxtaan mais nag xëy na yàlla moo def loolu daal waaw yàlla moo ko def. dinaa ko ndeysaan muy lu triste nag daw na yaram ñu di ñaanal suñu rakk jooju yàlla Mamadou yàlla yërëm ko xaare ko àjjana mottalee ndawam alaaxira yàlla na dee nekk noflaayam ñu ngi la koy jaalewaat bu baax émission bi nag fii lañ koy yemale rek ndax mënutut continuer daanaka xol tooy na dañuy daal di tàggoo waaye bala ñoo tàggoo nag dañuy bàyyi suñu yaay mu tàggoo ma leen di seedeel ne nit ku baax laa dalal nit ku oyof laa dalal nit ku ñàkk kiñaan laa dalal ku amul benn problème laa dalal koo xamante ne lu mu am bëgg na sa moroomam am ko kii xolu jamaa la waaw kii wurus ngalam piir la moo toog ni macha allah sama yaay léegi dama koy bàyyi mu tàggoo waaye bala ngaa tàggoo nag ma laaj la rek naka ngay dundee ak say fans. waaw man samay fans ñoo ma gënal lu ma am ndax damay dox ba ci yàgg nga gis taxaw meeroo ma taxaw ak noo mën a toll damay taxaw wax ak yow saa fonteeg yow waaw ndax ñun saa ñoom duñu dem fans yi tax ñuy dem saa fans yi duñu dem fenn de ndax mën nga fi gis sa produit di dem sa yoon kenn du la faale mais su ma an tey ma yëgoon tey télé bi tey yii damay taxaw ba mu jugee dama koy fàtte de part moo tax léeg-léeg événement sax du ma bëgg a ñëw marché événement léeg-léeg du ma bëgg a ñëw marché démb damaa toog sama benn place client bi toog ni di xaar mu daggal ma si xale yi romb ñu fees fa del taxaw ma wax ak ñoom kii ak ñoom ñu ñaar dem
waaw dama noonu laay dundee ak samay fans ndax saa ñoom duñ dem fenn de fans yi tax ñu xam ñu de waaw kontaan tey kontaan dalal sama doom dalal ma maa ngi kontaan ci moom bu baax ne di la ñaanal yow tamit yàlla yokk la ndax ku baax nga ku bëgg nit nga ba nga may teral booba yàgg na du tey nga def sa programme ni may sa yaay indi ma teraanga jour ba mënu ma woon ñor liggéey bi jàpp na ma mais danga ma indi sa teraanga ba sama kër te loolu xam nga ni ku la bëgg rek olof Njaay wax ku la bëgg la sonal waaye ku la bañ dalaa noppal waaw maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla jàppale la di sant ñëpp nag waaw surtout sama yaay ak sama tante ak samay mbokk ñoo ma jàppale ndax xëy di liggéey yow ci sa njaboot damay toog ay ñaari fan du ma gis sama doom yi mi toog ay ñaari fan ay ñetti fan du ma gis sama doom yi damay guddee wàcc teel a xëy léegi 6 heures du matin laay ñëw 8 heures damay xëyaat damay ñëw sangu rek solaat yére changé yére demaat te ñooñu bu ma amoon ñu mel noonu kon ñu may jàppale sama yaay ak samay tante ak samay rak kon duma ko mën maa leen di gërëm bu baax leen gërëm di gërëm sama xarit yëpp di gërëm waa Pello sama xarit samay xarit yi may àndal waa Pello maa leen di gërëm sama président di gërëm ñëpp maa ngi gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn gërëm artistes yëpp ndax artistes yëpp man samay xarit lan li ma la wax rek artistes yëpp samay xarit lan maa ngi gërëm ñëpp waaw di gërëm waa Arko di gërëm ñëpp waaw bàyyiwuma kenn. yow daal gërëm nga say famille gërëm nga waaju baax moom gërëm nga ko. nee ko seesu ndaanaan da cee war a toog. dafay ñëw day ñëw moom day ñëw incha allah. ah gis nga seesu ndaanaan da nga ciy toog. mbégte lañ doon am ak kontaante dalal sama yaay muy ku baax macha allah doon ko amul benn problème wax naa leen ko léegi émission bi gis ngeen niñ ko partagé mu neex ba bëgg a dee tardeel nañ ko sax ndax dafa waroon a dem liggéey ndax théâtre rek moom nee na la jaayuma si ngom jaayuma kaani jaayuma soble théâtre rek laa di kon dafa waroon a théâtre yi ñun ñoo ko tardeel ñu ngi koy jé ci loolu ma daal di leen di tàggu fii man xaar dëgër musóor maa leen ko doon defal ànd ceeg di jéggoo ci caméra bi saa su ne moo may topp moo may yóbbu di ma cadre muy rafet no ci saison ndaanaan ba mu rafet macha allah maa ngi lay tàggu fii waaye nag ki ma ñawal nag ñaw bu rafet bi di jéggoo da baax ku tiira ma ñawal de gisati nga ko yaay waxal ki lay sol waaw Baye Zal Gueye borom Massa Zeng ak Baye Malick Gueye borom Massa Zeng ak Mouma Ndiaye borom seen boutique borom Massa Zeng tamit may solal ñoom ñoo ma koy jox macha allah tournage yeeg yëpp nag tournage yeeg bu may dem xew fu ne ñoom ñoo may solal macha allah waaw sama njëkk itam ciy jàpp Absa Ndiaye borom États-Unis kooku moom bu may États-Unis moom valise lay indi lu ne lay indi lu ne la may indi wax dëgg yàlla Absa nuyu nañu la Absa man nuyu naa la di jéego comme ci da baax Couture rek laay tàggoo Alaaji Gay sama góor googu nit ñi nee nañ ma fan yëpp gëj naa dégg da baax Couture danga koo ba ma ne leen yàlla tere kooku sama góoru bopp la moo jaarate fii macha allah nee naa ko mooy njëkk ci man ba mu ma gëmee di ma ñawal booba du télé du lenn dama doon yéeg sur scène rek mu ne ma heure booy dem maa lay ñawal comme kooku yaakaar rek la amoon ci man kon macha allah bu ñu demee ba toll fii da baax Couture ku petiwaat jox ma sol dama koy sant bu baax di ko gërëm naan ko yàlla na loxo bi wér ma nga marché bees nag di daggate lu neex dem leen da baax di leen daggateel kooku moo man ci mim réew Alaaji Gay noonu laa leen di tàggoo nag di leen jox dig daje rek ba beneen saison ndaanaan ci beneen ndaanaan bu ñu war a jël yéen ndaanaan yi toog leen xaar rek te xam ne kenn ku nekk dinaa ñëw sa kër fekk si la waxal la say jaar-jaar waxal la yaay kan saison ndaanaan nag xuloowut xeexul xastewut génnewut mbootu kenn sulliwut kenn ay mbootam naan léeg-lee lu muy wax yu baax yi ndaanaan yi di def dañ ko war a génnee nit ku nekk day def lu baax foog ñu fesal ko di nañ tëj